عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. bu leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf. عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. mbokk yi ñu ngi leen di ziare di leen jaajëfal di ziar seen YouTube bi DS TV mooy Dieng Saala TV ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci liggéey bu am solo bi. ginnaaw loolu kon mel na ni bés bi moom door na depuis ci suba bi ñu xëyee yàlla dogal na ñu wàcce ay kaamil lu jiitu màggal gi sax ñi nga xam ne ñoo féetewoo wàllu kaamil yi doon nañ doxal ba jot a wàcce ñaari kaamil yàlla dogal na bi ñu ñëwee tamit dolliwaat nañ ci yeneen ñaar muy ñeent ñu yéene ko suñu waajur yi nga xam ne dañoo jiitu ak suñu waydawle yi nga xam ne dañoo jiitu ji yàlla na yàlla jotale leen ci yool bi ak mboolem julit ñan fa fekk ak ña leen fekk ñëpp waaye ginnaaw loolu it ñu dugg ci bésu cant gi nga xam ne mooy cant Serigne Touba nga xam ne ñun ñëpp ñoo bokk di ko def te sëñ Mbaye Gueye jiite ko dem ba yàlla dogal daanaka mën naa ne waa Tawfekh ñëpp ñoo bokk cant gi ñu fas yéene ci sant Serigne Touba ñu koy def après màggal ba 6e jour kon mel na ni date bi moom date annuelle la soxlaatul sax di laaj ban date la képp koo xam ne mas nga cee teew rek comme ni mu demee nii noonu la doon demee waaye ginnaaw loolu ñu ngi rafetlu jataay bi bu baax ak liggéey bi ndax ban xëyee ba léegi mel na ni lépp lu fi war ci liggéey rek wax dëgg yàlla def nañ ci pësteef ba liggéeyee ko ni mu waree yàlla dogal na def nañ ay ndékki ci suba gi ay xéewal ñu ngi nii jublu ci añ bi ba toll ci wàllu yekk xéewal yi waaj nag jëmale ngoon gi yaakaar naa nag programme bi moom li ci ëpp doole ginnaaw wàcce kaamil yi jàll na guddi gi moo ci ëpp doole kon na ko mbokk yëpp bàyyi xel kenn ku nekk xam ne daal guddi gi moom ku ko tardé moom ah yaakaar naa dootoo ko mën a dabooti. ah waaw bés bi moom wax dëgg yàlla mbay weetu ci ndax dem na ba daanaka waa koñ bi yëpp ñoo ko bokk te yaakaar naa lu ñëpp bokk moom bu ku nekk doxalee pëstéefam rek daanaka lépp day woyof ndax xam nga Serigne Touba day lenn moo tax képp ku dox jëm ci moom yaakaar naa ne koo romb bu xamee fi nga jëm rek doo ko fa bàyyi ba tax na wax dëgg yàlla suñu yaay faal yi maam Boussa Faye mi ngi nii soxna Mbayta Kan ak maam Sall Faye ñii ñëpp ay jëwriñ lañ ci liggéey bi xam naa li des sax dama koy tënk rek jox leen kàddu gi bu ko defee ñoom li ci des incha allah dinañ ko gën a mën a yaatal ba li manqué ci man lépp ñoom dañ ko mottali incha allah comme dañuy jox suñu yaay booy président soxna Mbayta li des incha allah mu jëm koo mottali kon bisimilah soxna Mbayta. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay lu bëree bëri di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di sant ñëpp rek. képp ku fi teew rek maa ngi leen di sant Mbaye Gueye mi nga xam ne moo waral lépp ndaxte cant gi moom dem na ba Mbaye Gueye rek moomatul cant gi mbaa koñ bépp ñoo moom cant gi te lépp nag sëñ Touba rek ko waral ndax bu fekkoon ne bii gëneen gone la mën na koon de woote ay musigam bayam woote ko laneenam loo xam te ne bii tey mag ñi kenn du ci ànd ak moom waaye ndokk ba ko yàlla xiiree ci sëñ Touba te ñun suñ lépp sëñ Touba la di sant ay magam nag sëñ Pape Gueye mi sëñ Mour Gueye ñun ñëpp ak waa kër gi di sant waa koñ bépp ndaxte yëg dañ ko yëkkati teg ko suñu loxo maa soxna Mame Bousso mi ak Baye Sall mi lépp ñu ànd ko liggéey bi kon nag ñoo ngi sant daal di gërëm wax dëgg yàlla macha allah waaw macha allah xanaa ñu yëkkati lépp rek teg ko suñu loxo ñu fas yéene koo def ni nga xam ne bii moom lañ ko bëggee bañ cee yàq lépp luy yàq rek duñ ko ci def lépp lu koy baaxal lépp ñoo ngi ci taxaw waaw jërëjëf xanaa ni ñu ko commencé rek ñu continuer ni ko rek ba kere ñu pare maanaam lépp loo xam te ni bii indi nañ ko fi muy bagage muy laneen ñu boole ko lépp buñ paree raxas ko delloo ko bale kër gi rek waaw ok jërëjëf xam naa bu ko defee day jox soxna maam Boussa Faye rek incha allah bu paree ñu jox maam Sall mu mën a tëj ñu daal di doxal jublu ci añ yeeg yooyu ba ci kanam incha allah. bisimilah soxna maam. ok bisimilah rahmaani rahiim salaamaaleykum wa rahmatulah. maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ziyaare waa internet bi DSTV maa ngi leen ziyaare bu baax a baax leen ñaanal ca kaw ca kanam di sant sama jëwriñ bi. soxna Mbayta Kan sëñ Pape ak sëñ Saliou Faye bi
ndax daanaka liñ fi war a wax yëpp sëñ Pape wax na ko ak soxna Mbay Takan xanaa dama ciy barkeelu rek ndax xeebu naa ci wax ji ci bés bi ndax bés bi dana doon loo xam ne daf ñoo yitteel cant gi dem na ba Mbay kese moomatu ko waa koñ bee ko moom waaw di sant sëñ Mbay Gueye ak magam ji ak sëñ Modou ak soxna yi ci kër gi yëpp di sant waa koñ bi yëpp ci ñaan daal yàlla na suñu borom di ñu defal tawfeex ak taysiir di ñu defal wérgu yaram ak gudd fan ñu yàgg di ko teewee ati at di ñaan borom cant bi sëñ Mbay Gueye yàlla na ko suñu borom na nga di déwén ab soxnaam taxaw fii boo ko ci góor ci barke sëñ Fall ko sa Ibra wa salaam jërëjëf soxna Mame Bousso xam naa ñu jox Serigne Saliou rek moom jëwriñu liggéey bi la li des incha allah dina ko mottali bisimilah maam Sall. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah waa DSTV ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen sant ci teewaay bi ak mën-mën bi ngeen def la tout tamit pour ñëw fii leen wax daayira bi tey mooy cant bi mooy doon suñ lépp nga xam ne suñ doole ak suñ ñaar dërëm yëpp moom la ñuy boole pour boole ko ndax cant gi ndax dafa daw loo xam ne suñ sag la tamit fuñ dem moom la ñuy tiitaroo te tamit koñ bi yëpp waa kër gi ñoo ko doon organiser ba dem na ba waa koñ gi ñëpp ñoo ci bokk kon loolu ab sant la tamit ba dem nañ tamit ba créé ci benn daayira boo xam ne moom la wax daayira sant Sëñ Tuubaa ñu ngi ci tamit ñoo ngi ci liggéey bi ñoo nekk nii ci waañ bi ñoo ngi ci liggéey bi tamit ci njiital mën lañ jiital Serigne Saliou Faye ak sama benn jawriñ seen Seexuna Gueye ak soxna Matile ak ñeneen ñi fi nekk ñoo leen di sant bu baax tamit ci teewaay gi di sant sëñ Mbaye Gueye tamit di ko ñaanal gudd fan ak wér heure bii doyoon tamit yal na fekk soxna si ñëw fekkee ko ci barke Sëñ Tuubaa ñu ngi koy ñaanal mboolem jur yàlla may ñu gudd fan ak wér ba lépp li nga xam ne moom lañ mébét ci daayira bi rek mu dem ba doon lu koy suñ jot ba Cheikh Khadim. jërëjëf Diouri mu mel ne macha allah waa ñu gis nañu tubaarikàlla xéewal yëpp mën na man ngeen dundee waa ñu ak tàngoor rek maanaam ak jamono ji toll. waaw sant yàlla rek lépp rek ci xéewal suñu borom la ndax yàlla moom lu mu def rek ab cant la war a doon waaw ndax comme moom moo soob lépp lu mu def rek dañ ci war a sant yàlla bu baax a baax waaw. ndax waaw sama mbokku taalibe bi li ma leen gën a ñaaxaat rek moo ñu gën a góorgóorlu gën a féete laxasaay bi rek xam ne yoonu Sëñ Tuubaa moom loo ci def rek na doon na nga ko xeeb ndax loo ci def rek doyul kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax di soññee sama bopp di soññee sama mbokku taalibe bi yëpp ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw macha allah Dieng Saala TV ñu ngi lay ñaanal yàlla suñu boom ful xéwal yi dem ba seen YouTube bi doon ay télé ñu ngi koy ñaanal di ko dagaan ci dooley maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na déwén daal boo fiy dellu si yàlla na doon télé bu mag a mag barke Serigne Touba di sant waa waañi bu baax di leen masawu tamit ci coono yi ndax liggéey waañ moom ku nekk xam na ne dafa metti dafa compliqué mais bu la yàlla tërbiya ba sa xol yaatu rek lu mën a ñëw rek di nga ko mën a maintenir kon ñi ngi ñaan daal heure bii déwén kenn ku ci nekk loo ci yéene rek yàlla na yàlla defal la ci lu kawe sa njortu ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñun moom daanaka ñi ñooy suñuy jëwriñ dañoo ñëw rek ànd ak ñoom di leen seconde waaye li ci ëpp ci liggéey bi ñoom ñi ñoo koy def kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax cant gi am na tàmbali waaye amut bi yemu di wàcce kaddu yi. ah macha allah waaw baas bi nag moom wax dëgg yàlla jël nañ baas bu mucc ayib am nañ ci yaakaar bu baax a baax xalaat nañ ne daal wax dëgg yàlla lu mu taw bu àndul ak ngelaw yàlla mën naa dogal dinañ mën a dékku taw bi ba niñ ko bëggee dinañ mën a matal programme bi ba du am benn sooxe am nañ ci yaakaar bu baax a baax ndax lu bëree bëri fàggu nañ ko bu dee baas bi moom macha allah am nañ ci yaakaar bu dee mbooloo mi itam seen pësteef mat na ba nga xam ne muy xiin wala muy taw ak lu mën a xew rek jàpp naa ne moom ñi ngi ci te comme ñi ngi ci rek yaakaar naa li des suñu borom dina ko mottali loolu daal am nañ ci yaakaar bu baax a baax jërëjëf kontaan nañ bu baax a baax jaajëf عني نبا إبليس في بحر ما ينبع DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot bu leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf عني نبا إبليس في بحر ما ينبع